asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax naka yi tey bàyyi ngeen jàmm ñu leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen balaax di leen waxoon rek ci lañ ñëwaat muy bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV ndax billaahi képp ku ci abonné wut ba romb ko ba bis dañ ci bëgg abonné te di nga ko rëccu ñu leen ñaan ngeen abonné seen Kémane Walo TV ndax yéen a ko moom seen yëf la gis na ni ngeen ko toppee gis na ni ngeen ci abonné te képp ku ci abonné rek yàlla na suñu borom defal tawféex ba bool amati benn jafe-jafe ak ku ci abonné wut sax waaye rawatina ñu abonné ndax nit ku nekk ku defal dara danga ko ci war a ñaanal suñu borom ndax lépp lu ma def naa ci ñaanal ñëpp suñu borom taxaw leen fa ci naajo mboolem jullit waaye képp ko am topp nga ñu ba am yëg ci li ñuy def rek yàlla na suñu borom fay sa xol fay la say liggéey li nag mooy baat bi nga xam ne boo ko waxee benn yoon wala juróom-ñaari yoon nga nuyu ko jigéen ki wala ko mën a doon nga nuyu ko boo na ko toogal mu toog tëddal mu tëdd defal mu def waaye ngir yàlla képp ku koy def bu ko def ngir fo man mii di wax ak yéen man damay laataa may xam di xàmmee wax dëgg yàlla nekkoon may nekk daara dëgg yii yëpp daanaa ko def jigéen ñi di leen tartiloo mais mosuma ci def dara lu bon barke Sëñ Tuubaa nuyoo yii yëpp ba bi may nekk daara nga xam ne daan tàggoo màggal nga xam ne da ngay tàggoo day am ñoo xam ne mag ñi lañ daan bàyyi duñ bàyyi gone yi man ba may njëkk tàggoo bi ma tàggoowee dama bàyyi ma ñëw màggal si parce que boobu ay baat laa wax nuyu suñu jëwrin ki nga xam ne mooy jiite daara ji nuyu ko mu ñu dewal màggal yi ay baat yu doy waar muy alam yi saqun baat bi topp sax dama ko wax nangam mu yeneen baat yoo xam ne muy ahmul sàqugun xalaxun yeesun yuñ talsam wax ko juróom-ñaar yoon nuyu ko ne ko damaa bëgg a màggal bu ma demal moo tax nga xam ne alxuraan lépp ngi si yëmul ak dara léegi nag baat yaa ngi nii baat yi ngay bind tikti mi ni tikti nikti tikti nikti innu kaanima mbuyoo si man innu kaanima mbuyoo si man moo ngi nii bii moom lii sa bii moom sax alxuraan bii moom ay jat la yoo xam ne moo gën a doy waar jat yu doy waar moom waaw masha Allah ko wax benn yoon wala nga wax juróom-ñaar yoon koo nuyu incha allah lépp loo ko wax dana la ko defal mu gën a gaawee mi ngi nii tikti nikti mi ngi innu kaani mi ngi nii tikti nikti innu kaani ma mbuyoo si man tikti nikti innu kaani ma mbuyoo si benn yoon wala juróom-ñaari yoon lu si neex rek juru laaj tewaat benn yoon wala juróom-ñaari yoon lu si neex rek incha allah nga def ko nga nuyu ko ngay tifli ko sa loxo ba mu xaw a tooy tuuti nga nuyu ko ngay nuyu wax dara incha allah rabbi dina la ko defal ci coobare suñu borom ak ci man-manam ak ci lim ci moom mi def lépp ñoo ko def ci kattanam doole alxuraan njëriñ ngeen def ñu ngi leen siyaar ba bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV billaay korom ba abonné woo bis dina ñëw di nga bëgg abonné ndax man samay secret dinaa leen dëgguma dara ñu bëri ñu joxe seen secret dañ ciy dagg nga xam ne fii kii woo leen duñ ko mottali mais samay secret lépp laa leen di jox maa leen jégalu bu baax di leen baalu àq nag di baalu àq ñi nga xam ne neexul leen di leen si baalu àq ñim neex maa ngi leen ciy ñaanal suñu borom defal leen ci wér ak yëpp ndax am ñoo xam ne xëy na neexu leen waaye maa ngi leen ciy baalu àq bu baax a baax njëriñ dong di laa si jublu njëriñ